yéen a ngi déglu Baol Média FM. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokk jullit yëpp bokk taalibi murit yëpp ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér suñu borom doole kattanam ak wéram ba mottali mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba muy kàddu yu ma Serigne bi yónni ci bokk jullit yëpp ak bokk taalibe bi. xam na ne ni mu ko waxee nee na Serigne Touba léppam alxuraan la ndax moo doon pàgguteefam moo tax xam ngeen ne bi Tabaski jub santaane woon na ci àdduna sépp ne ñëpp jàng alxuraan dellu suñ borom tuub te sàkk sarax. bañ ko defee itam suñ borom def na nam baaxoo def mooy yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursili samaa aleykum midraaran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum fa saasa ci suba sa rek da suñ borom def ndox mi daal di wàcc daal di taw mooy ndoxam jàmm kon yàlla nañ ko muurloo tam barkeel. bi Tabaski gi weesoo itam nag mu daal di ñu wax ndigal Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall tey ci kaw suuf ñu koy ñaanal moom itam muy yàgg a topp ci ginnaaw ndigalu Serigne bi di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tëram Serigne bi joxaat ko ndigal na mu ko defe woon daaw jéeg wax ne dafa bëgg zikrullahi boo xam ne ñoom ñoo koy taxaw na mu ko sante wax na ko ñëpp dégg nañ ko daaw jéeget xam ngeen ne ba mu koy def booba adduna sépp jaaxaloon nañ xam nañ wopp ji fi amoon la ma waxoon mooy li ma ci fas mooy jàngoro ji tàggoo bu faw xam ngeen ne boobu ba nëgë ni kenn déggalu ko ci àdduna kon Serigne Touba suñ boom rus na ko lii nag moom moo xam lam ci fas wala lam ci fasa nit ñi waaye mu santaane ko wax ko ne ko daa bëgg mboolem ñi mu ko seqal ñëpp buñ àggee ci alxames ak jàmm li tàmbalee juróom-ñetti waxtu ci suba ba juróom-ñetti waxtu ci guddi ñëpp ñëw fekk si ko nañ ko nam ko defee woon ñu def ko te sellal ko nag niñ ko baaxoo defee dara àdduna buñ ci dugg dara bañ ko rax la ca dolli ko waat tam mooy bu alxames ji dellusiwaatee mu jox ndigal Serigne Youssou Diop bu daayira Hizbut Tarqiyyah ñoo ko dafa bëgg mu saytu te nos mboolem kuréeli xasida yi ñi yëngutu ci wàllu xasida ñëpp ñu àndandoo moom mu taxaw ko na mu ko taxawoon daaw ndax xam na ne moom itam lam cey séentu ci moom ak ñi mu ko àndal dana ko amee ni mu ko bëggee waaye nag ñi mu ko seqal ñëpp kenn génnu ci ak daayira yi nga xam ne daayira Serigne Touba la yëpp di yëngu ci yoon wi xam naa moom dana ko limaat du ma ci bàyyi kenn waaye ñi mu ko àndaloon daaw ñëpp Serigne bi ngi leen di soññaat ñu àndaat ko nañ ko defee woon ñu defaat ko ne ku tudd mbirum xasida yi nag faaw mënoo ñàkk a beral Serigne Hamsatou Serigne Souhaïbou xam naa Serigne Youssou dana fa dem jot li ko digal Serigne bi waaye moom maamoo ko ci defal tawféex dundam gépp dara génnu ci xasida kon buñ ko tuddee rek day mel ni yóbbaale daayira yi nga xam ne ñoom la ko ràndal bàyyiwuñ ci kenn waaye kon Serigne Youssou kon noonu ko sëñ bi sante na ko ànd ak bokki taalibe bi yëpp ak daayira yëpp ñu ànd def ko ni ko Serigne bëgge kon buñ ci àggee na ko ñëpp gën a fonk nañ ko defee woon daaw sellal ko te xam ne luñ ci sàkku dara ko am. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér ñi ngi wax ci turu Serigne Hamsatou moom Serigne Souhaïbou di soññee bisub xasida bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Mountakha da cee joxe ndigal ñu jaar na ko ci sëñ Youssou mu dikk indil ko sëriñ bi it ndigal rek ci lay tënku amul xalaat ci mbirum sëriñ bi fu mu ko jëmee rek mu jëm fa moo tax mu ne mi ngi ci soññ boppam di ci soññ bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp rawatina ñi nga xamee ne ñoo tax sëriñ bi woote ko muy jàngkati xasida yi fu ñu mën a nekk
ak nuñ mën a jàng xasida yi moo xam ñiy jàng njàngum kuréel la wala ñiy jàng njàngum bi benn wala ñi koy durus. alxamis lay doon ji di ñëw bu dellusee ñu yendoo ko ci jumaa ji ak li ko war lépp. sëriñ bi nee na mi ngi soññ mboolem koo xam ne nii mënoo jàng wala nga mën a jàng te mën a boole njàng mi ak def ay bernde yoo xam ne nii ñiy jàng dañ ko mën a jëfandikoo. mi ngi la ñuy soññ ci ñu yittewoo ko bu baax a baax. képp koo xam ne nii di def lu baax ka tax mu mën ko sottal moo ko moom ñoo bokk tuyaaba ja. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu bokki taalibe yëpp di nuyu bokki jullit yëpp di dikk rek ci ndigal lu màgg lii nga xam ne tawfeex la bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér te li mu nësër te naal ko ci toolub Serigne Touba mu am ci lu kawe njortam. ñuy sant nag bu wér ci lii nga xam ne ndimbal la bàyyi ko ci moom jëm ci taalibe yëpp waaye jëm ci lislaam jëpp ndax xam na ne xaside yi nga xam ne du mooy xaside Sëñ Touba yi mooy li mën a dimbali ñëpp defar jamono dindi njàqare sotti xéewal joo xam ne lu sax lay doon loolu Sëñ Touba liggéey na ko ba noppi waaye faw ñu fàggu jëm ci xaside yi mu woote bis bi daal di ñuy wan yoon wi bu yàgg nañu xaside yi lépp lu ngeen ciy def da ngeen xam ne Sëñ Amsatu ngeen di dimbali loolu nag moo tax man ba ma jotee ndigal li fi saasi xaaruma dama dikk fi moom nekkoon woote bi fii lañ koy defee nun nag dañuy ay soldats yoo xam ne dañuy ciy liggéeyloo waaye li am solo lépp lu ñuy def ci kilifteef lañ koy teg ñuy woo nag képp koo xamante ne da nga yëngu ci xasida Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi jottali na ay kàddu yoo xam ne itam ngir wane ne Cheikh Mamadou Mountakha li mu wax lépp lu mu yëkkati muy kàddoom njabootu Sëñ Tuubaa gépp ànd nañ ko ak moom kàddu yooyu mu ci joxe loolu doy na sëkk la ca des mooy njabootu Sëñ Tuubaa gi wër jumaa ji mbooleem kër yooyu xam nañ ne at yi yëpp saa bu ñu koy def dañuy ubbi seen i kër yaatal ko lu ñu am ñu def ko ci ngir njàngum xasida mi doon loo xam ne fu ci ne dañ ko fay defee defin woo xam ne lépp day matale loolu nag ak cant moo ci war goo xamante ne dañuy yeesalaat cant googu ak fas yéene àndaat ko ak ñoom ñëpp ndax xam nañ ne amuñu ak bëgg amuñu lenn loo xam ne mooy seen yitte lu dul Cheikh Mamadou Mountakha mii nekk ci bopp njabootu Sëñ Tuubaa lu mu bëgg mu sotti ñuy dellu si waat nag di sant bu wér Sëñ Amsatu mii nga xam ne dañ ko ànd ak moom ndax bis bi li koy yéwénal Cheikh Mamadou Mountakha moo ci jiitu ci jëf na ci lu yaatoo yaatu waaye saa su ne it Sëñ Amsatu mii day aw ci yoon woowu di ci jëf ba mbooloo mi lu ñu bari dina mën a doon ndimbal ci ñoom ngir ñu mën a nekk te tumuranke du fa am yoon woowu nag la ñu fas yéene nu itam waa Hizbut Tarqiyyah di soññ képp ku bokk Hizbut Tarqiyyah mu xam ne bis bii bésub jihaad la ci sa ci xaside yi waaye tamit ci sa alal ngir kenn bañ a amul tumuranke te xam ne loo ci def ni ko sëñ Moustapha Mahamadan waxee ki jël ñaqam wala alalam def ko ci ngir kenn bañ a amul tumuranke loolu kooku moo ki jàng ñoo bokk yool bi kon bis bi bésu alxames la di fukki fan ak ñett ci weeru juillet loolu dañ koy tàmbalee 6 heures du matin buñ jullee ba noppi tàmbali ko ba buñ jullee tàkkusaan ba noppi juróom-benni waxtu muy fukki waxtu ak yaar yoo xamante ne xaside yi du dogantal ci yëkkati ak ñi nga xam ne dañ koy durus ci jumaa ji ak li ko wër ba fépp fu mbooloo mi mën a àgg rek dinañ ko def ndax lu ñu mën ci karal ak lu ñu mën ci fàggu luy tax nit ñi bañ a am jaaxle ci ay baas ci ay rajo ci lépp loo xam ne mooy ay laltu ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllu ndox ak glace ak ay bernde loolu moom amu ci fuñ ci yemale ndax wooteeb sëriñ bi moom kenn mënta wax a wax ba sëriñ Tuubaa daraam xaj fenn kon daraam xajul fenn kon lu ñuy fàggu rek nañ ko bañ a yemale fenn li hadadin laale li xam di laxasaay waat nag di woo mbooleem koo xam ne daayira la rawatina kuy jàng xasida amul benn kuréel boo xam ne boddi nañ ko jàpp ne kii moo ci bokk kii bokku ci ñun ñëpp ñooy ànd boole suñu xol te xam ne yàlla suñu borom amul xol waaye bu ñu boolee suñu xol rek mu def ko muy xolam lépp yéwén kon lii daal moom mooy kàddu yoo xam ne ab dongo bu sëñ bi di liggéeyloo ci lii mu fas yéene ñu boole suñu bopp topp ci ginnaaw suñu kilifa yi lépp dina yéwén incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ولتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة. yéen a ngi déglu Baol Média FM